ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaare ye maa leen di fay gaan ci loolu sant yàlla bu baax mais nii nga def waaw gis nga mooy loolu yaa ma gën a xam ay séance da nga lire météo rek am foo génn waaw non mooy loolu ñu ne yaa ma gën a xam ay sat bi des fois day jékki-jékki yaa ma gën a xam seddu gu li nga def nii xel naa gris noir bi xel na mais lépp jàmm lamb ji waaw lamb ji neex na waaw caat mu ngi koy yëngal xam nga ñu ngi koy ñaanal yàlla suturaal ko may ko ndam incha allah waaw waaj na caat boo ko xoolee sax xam na waaj na waaw xam nga yàlla ànd ak moom yàlla suturaal ko may ko ndam. tamit ki muy bëreel grand bañi Kalmundur di naanaan comme moom. waaw Kalmundur maanaam ci defet digganteem ak Eumeu Sène Junior est-ce que tamit lamb dina yomb ci moom. Kalmundur ndaanaan la champion la mais caat ndaanaan la moom it champion la waaw xam nga nit moom Kalmundur mënuñu sax di wax si moom lu bëri parce que ay quelques combats am la ñu seetaan mais caat dañ kaa topp combat am yëpp gis nañ ne ci côté yëpp ndaanaan la si dañuy ñaan yàlla kay yàlla ànd ak moom waaw lamb mun ngaa mën lépp te doo am ndam waaw yàlla na yàlla ànd ak moom daal te suturaal ko ci barke ndeyam ak barke baayam incha allah. lamb yi maanaam li nga gañ a xam ni. waaw man caat su fekkee li ma koy conseillé bàyyi na si xel lu mën a xew lamb ji suuf la war a jeexee incha allahu rabbi caat lu mën a xew. waaw Papa Sow Siteu mooy li ma si wax léegi rek yàlla na yàlla defal leen jàmm waaw journée boobu moom journée lamb la quoi waaw parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo mën bés waaw mais xam nga ñu ñaan yàlla daal yàlla def si jàmm def ci ndox mu sedd guy ñu fekkee ko tal ko ñëpp ñëw si jàmm ñu duwaat si jàmm si doole Sëñ Tuubaa. premier combat ba am loo xam dajee jot a xew deuxième combat. waaw ñoom bëre rek la ñuy xaar si ñoom. message ngay adressé ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporter rek amateur. ñoom bëre rek la ñuy xaar si ñoom li ñu waroon def stade bi ñëpp gis nañ ko ñoom bëre lañ ñu ameel li ñu fi mën a defaat te bëre wuñ rek amul sens yàlla yàlla def bëre am nag incha allah. mais ñoom ñaar bu ñu maanaam xeexee maanaam ba jaxasoo kan moo avantage. man de pour man Siteu laa koy jox parce que ay cëram moo tax moo koy jox waaw parce que Papa Sow nag mën na xeex trop waaw mën na xeex quoi Papa Sow mais Siteu dafa yor benn arrêt de gauche boo xam ne mën na see waaw mën na see indi mën na ko see may lu ne en tout cas Papa Sow même buy xeex ak Siteu na xam fi mu war a taxawee daal ndax Siteu ragalul quoi te offensivement suy dem day xool te day dóor waaw kon su ko dee xeex man pour man Papa Sow warul xeex ak Siteu waaw pour man waaw. bu ñu bëree. ah. waaw bu ñu bëree ku ne mën ngaa daan sa morom nag parce que xeetu bëre yi ñuy bëre dañoo àndul quoi. mais Papa Sow maanaam daa maanaam ay ci njool te day jaar ci ay flanc. waaw Papa Sow moom bërëm lu si bëri day pëtëxlu. lu si bëri ay bërëm day pëtëxlu jaar si flanc waaw mais Siteu bërëm yëpp loxo la comprendre moo tax ñoom ñaar seen bëre mën na bañ a jafe daal waaw ndax pëtëxlu jaar si wet loolu loxo moo koy dindi kon bëre bi mën naa gaaw suñu bëree rek ñu teg ko si mën naa gaaw. ban message ngay adressé supporters yi. waaw ñu ñëw si dal rek te xam ne tey Diamaguène dañ leen di adressé façon baat yu nekk mais Diamaguène boo leen génnee si làmb jeex dañoo bokk suñuy dundal làmb yàlla dëgg la bëgg daal te man dama xam ay nit yu bëri Diamaguène yoo xam ne ay nit yu baax lañ ay nit yu bien ay nit yoo xam ne dañoo sëkk ay teranga Diamaguène kon ñi ma fa xam bu ñu nekkee ay nit yu baax rek man jàpp naa ñi fa dëkk ñëpp ay nit yu baax la àdduna nag fépp foo dem gox boo dem am na ñu baax am na ñu bon yàlla defal leen jàmm defal ko waa Parcelles tamit ñu ñëw si jàmm dañu xam ne ndam li génnul Sénégal ku yàlla jox ndam nga xam ne kooku la yàlla jagle woon bés boobu nga dem fëriwaat leneen ndax dina mel ni sa porte ci làmb day ubbeeku da ngay yëg. bu baax yàlla def jàmm daal si réew mi incha allah kontaan naa bu baax jaajëf. waaw ñu ngi waajal amaguñ dat mais ñu ngi waajal incha allah rabbi ñu ngi waajal baax yàlla si yóbbu ak jàmm ak salaam te suñu borom bi suturaal ñu may ñu si ndam incha allah. pourquoi maanaam Nandi Fall choix bi lu tax Nandi. waaw xam nga yàlla day dogal des fois yow li ngay bëgg sax ak li ngay am day wute daal waaw xam nga ñun ay mbër lañ rek képp ku ñu proposé dañu xam ne war nañ mën a jëflante ak moom dañ koy jël ñu bëri quoi parce que ñun làmb daf ñuy yàqal temps bu bëri quoi te tamit ay soutien de famille lañ mënuñu toog du ñu bëre parce que ñun suñuy bëre si la ñuy mën a lijjanti suñu yenn côté ak yooyu
waaw mais Nandi Fall suñu garant la ñu ngi koy jox respect bu baax di ko ñaanal yàlla may ko tal ko wax fekkee incha allah mu ñëw ñu bëre ma yàlla may man ndam si kawam ci kàttanu yàlla. mais Nandi Fall nekk ci ay maanaam tolof yow tamit nga nekk ci ay tolof est-ce que tamit lamb jooju. non Nandi Fall maa nga gën a nekk say tolof. diggante ak Mama Yàlla gën a daan loolu yàgg na 2016. waaw man damaa daanagul man Nandi Fall minimum am na lu ëpp lu mu néew 14 wala 14 victoire wala 10 gën ko néew. maa gën a soxla lamb su fekkee xam nga lamb gars yi wax nañ dëgg rek maa gën a soxla maa gën a nekk xale doon na nag lamb xam nga soo yee am na ndam ba amatoo ay ndam peut-être gars yi dootuñu xam sa valeur quoi mais champion la mais ndamu boobaa li mu mën a apporter lamb par rapport ak ndamu Nandi Fall ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam si kawam ñun ay xale lañ rek yàlla suturaal ñu ndam yàlla moo ko yor man yoruma ko mais maa ngi si saako bu baax suñu borom suturaal ñu wéral ñu cëral ñu daal da xam ne ñun ay ndaw lañ mënuñu suñu bopp dara yàlla mu yor sàmm doomu aadama yàlla ñu suñu borom sàmmal boppam. sant rek ñun ñu ngi suñu bopp daal di sant ñëpp di sant Guédiawaye ñëpp di bëggee ñëpp 100% Guédiawaye ñëpp waaw ñun ay doomu Guédiawaye lañ kenn mënuñu génnee Guédiawaye xam nga suñu papa fa la dëgg xam nga fa lañ juddoo fa lañ yoroo fa lañ màggee waaw sant yàlla daal xam nga yàlla na yàlla def jàmm ci doole Sëñ Touba. jaajëf sama doom day. vainqueur de Xeeru Ngor. waaw maa ngi nii de. ragal waaw moom mooy loolu liggéey rek. ñàkk jëriñu rek. mais foo jëm. fi ma jëm ñëpp xam na Coly Faye dañoo may ko chance. waaw dégg waaw dañoo may ko chance. Jokal moom nangu na pour ñu bëree. instant yii Jokal man maay def nii sax. mais Jokal adversaire. waaw Jokal baal ma mais saa promoteur la ñuy déglu rek. Pam Doy amul combat bu ñëw neexal ko man bëgguma combat bu yomb xale laa damaa bëgg wane sama bopp saa su ne ñu xam ne Mbaye Tine ndaanaan la. kon ndaanaan nga. barke alxuraan. nan ngay nekk yi xamante ne moom mooy Thiat Walo. waaw Thiat du ko ñaan ndam rek bu dee coono mooy may ndam ak liggéey. mais Kalmu Ndour la laal de. waaw Kalmu Ndour kii du dara. Grand Mbagne. Grand Mbagne du dara Thiat a ko mën fuuf. bilaay walaay gars yi nag lu ñu yaakaar amul de pour ñoom dañoo jàpp Thiat daan ko déedéet Thiat dafa liggéey daj ay coono yu métti combat bi maa la ko bindal teer te buñ garantee di nga xam ne Grand Mbagne amul doole ëppul doole Thiat bilaay walaay wa taalaay Thiat maa ngi koy ñaan yàlla ko yàlla may ndam lu seddu guy bilaay walaay jaw fara yaa wóor mais ngoon reer. ngoon damay ñëw lekk yàpp ak ginaar laay jaxase gisoo loolu. Playboy ci waaw sant yàlla rek. ci loolu yow mër nga. joueur bi mër rek joueur laa. ah joueur nga. kii mooy suñu pro. dégg nga lii. kii tey ñun tey kii lañ yaakaar. lamb ji. noo gisee lamb. waaw lamb ji waaw aar la rek suñu cosaan la rek yaa ma gën a xam ma bëgg ko lool rek waaw ma bëgg ko lool ndax sama cousin mbër la muy la rek yar mbër la ko wax instant li ma fi indi daal mooy combat Thiat bi daal moom lay ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. jërëjëf kontaan nañu. merci waay. ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara